Touba ca kanam. kuréel gu am maanaa gi di laaj lu ñu mën di ko def fu ñu xam mooy wooteeti fas yéene gaaral askan wi lépp li nga xam ne nii liggéey na ko caat mi loolu nag mbokk yi kañ lay doon incha allah le 31 décembre fii ci kër Serigne Touba gi ci Daaru Marnaan mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a daan jëflanteeg Touba ca kanam rendez-vous bi le 31 décembre lay doon du laaj nit ñi lu ñu mën lañ wax di ko def fu ñu xam nay leer waaw tànk baa ngi fii la jaar fii la dugg mbooleem soxna yi nga xam ne ni ñoo ànd ak Touba ca kanam di liggéey bu am solo bi danañ taxaw ci kanam askan wi gaaral leen li nga xam ne moom la ñu liggéey ci atum 2021 képp kuy collecteur képp kuy collectrice képp koo xam ne ni jëflante nga ak Touba ca kanam ci atum 2021 ñu ngi lay jox rendez-vous le 31 décembre fii ci kër Serigne Touba gi ci garage yu Darou Manane ñu ngi woo ñëpp nag bàyyiwuñu kenn wajalilaahi maskani Touba baat misras mi abijaayi xayri man abaat